mbokki internet yi nga xam ni yéen ñuy seetaan fii Ndiéne TVSN ñu waat nañ leen beneen yoon di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen ci chaîne bi activé cloche bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot. tey nag dañoo ñëw ak yéen ci benn histoire bu am solo waaye tamit histoire bu doy waar boo xam ni képp ku ko seetaan ba mu jeex di nga am loo ci mën a jànge kon nag dañ lay ñaan nga seetaan vidéo ba mu jeex. ci benn dëkk dafa am ñaari xale yu jigéen yu fa dëkkoon ki tudd Astu keneen ki tudd Sophie ñoom ñaar nag ñu nekkoon xale dipp ñu nekk xale ba léegi ñuy ànd waa dëkk bi yëpp nangul leen seen ak xaritoo waaye tamit bëggante bi nga xam ne dox na seen diggante ñoom ñaar ci benn bis nag buuru dëkk bi dafa organiser li nga xam ne moo di festival bu mag a mag festival boo xamante ni dafay soxla ay feccikat ci la buur bi xam leen daal mu dafay amal benn regroupement avant festival bi pour xool ana ñan ñoo dàq a fecc ngir ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo gañe ci concours boobu ñoom ñooy fecc suuru festival bi ndax nag comme li leen ko waxee feccal buur bi ak ay invité am ndam lu rëy la ndax nag gane buur bi ñu ci ëpp ñu riis lay doon ay buur la ñu doon xam daal ñoom bëri nañ alal lool ñu ci bëri dañuy profité ci festival boobu noonu ngir utaale ci ay soxna ñu bëree bëri ci lañ jaar ngir trouver ci ay borom kër ak Sophie nag daal di kontaan lool bëggoon profité ci concours boobu noonu ngir mën a gañe ngir mën a fecc ci suuru festival bi ñoom ñaar ñu nekkoon ci répétition yu méttee métti kër Sophie lan daan dem ngir di fa répété ndax comme leen ko waxee ki nga xamante ni moo di Astu moom waajuram bu góor daf ko abandonné moom ak yaayam Sophie nag moom waajuram bu góor dafa bari xaalis waaye waajuram bu jigéen dundul waajuram bu góor moo nekk ak tantam Astu moom nekk ak yaayam ci noonu nag Astu fi la doon dem fi nga xamante ni moo di kër Sophie ñu defa amal li nga xam ne moo di seen ay répétition des fois ñu nekk ci répétition yi ba mu guddi Astu dem ñibbi seen kër waaye tamit des fois répétition yi daf leen di xaw a tënk ba Astu di mujjee di fanaan fi nga xamante ni moo di kër ñoom Sophie ci benn bis nag ñu tëdd ba guddi Sophie jóg gisul ki nga xamante ni moo di Astu mu di ko wër bu metti ci la génne nag di ko wër daje ak ki nga xamante ni moo di Astu mu laaj ko foo demoon Astu xamal ko ne ko daal demoon fenn dama tëddoon ba mu yàgg rek man naa génn doxantu ci noonu nag lan delluwaat tëddaat ñoom ñaar ñii nga xam ne moo di papay Sophie nag daf daan toppatoo ki nga xam ne moo di Astu bu baax a baax ko daan offrir ay cadeau daf ko jàppe woon comme doomam daal lépp li nga xamante ni Astu soxla na ko rek moom papay Sophie bi daf ko daan defal Astu tamit daf daan tagg ki nga xam ne moo di papay Sophie lu bëree bëri di wax Sophie ni ko am nga chance boo xamante ni man mosuma koo am mooy dund ak sa waajur nag moom dafa jàppoon ni papam dafa bëgg ki nga xam ne moo di Astu comme ni nga xam ne noonu la ko bëggee moom Sophie mi amu ci woon benn xel ñaar ci loolu ci toppatoo gi nga xam ne papam bi nga koy toppatoo ki nga xam ne moo di xaritam bii di Astu nee nag lañu continuer ñoom ñaar di amal seen répétition yi ngir waajal comme ni leen ko waxee festival bi benn bis nag fekk booba guddi na lool ñoom ñaar ñuy xuloo bu metti ci guddi gi muy Astu ak xaritam bi nga xamante ni moo di Sophie ci noonu nag lañu xuloo bu metti ba mujj di xeex waa dëkk bi yëpp génn ngir laaj ana lan moo xew ci ñoom ñaar ñi ci noonu daal lañ leen àttee waaye Astu ci boppam Sophie ci boppam moo xamal Astu ñu ko yow dinaa la rey loolu nag jaaxal ñëpp waa dëkk bi inquiété wu ana lan moo xew ñoom ñaar waaye xamuñu daal lan moo xew réeroo am na seen diggante ba Sophie xamal Astu ñu ko dinaa la rey Astu nag ci la jëlee ay bagaasam ngir topp guddi gi daal di ñibbi ngir mere gi nga xam ne mere na ko xaritam bi di Sophie waaye tamit Sophie moom it mere lool ki nga xamante ni moo di Astu nit ñi nga xam ne ñëwoon nag ngir àtte si ñoom it amoon lu leen jaaxal lool ndax kenn xamul lan moo xew nee nag la ñu demaat daal di dem tëddi ci waaye nag bi ñu xëyee mbir mu yéeme dafa xew ca dëkk ba ndax danoo dem ci wetu tefes gi fekk ñu rey fa reyin bu ñaaw ki nga xamante ni moo di Astu bi yëpp nag daal di tiit jaaxle waaye seen xel daal di dem ci xaritu Astu bi nga xamante ni moo di Sophie mii moo ko tëkku woon ci guddi gi Sophie nag di jooy metti tamit di miim ak di waat que ni moom réyul ki nga xamante ni moo di Astu te loolu nag taxul waa dëkk bi gëm jooy mi ak waata mi ñoom dañoo gëm ni Sophie mi moom moo rey xaritam bi ñu koy wax amoon na ay seede ndax ñëpp fekke woon nañ ko noonee nag la mbir ma àggee ca borom dëkk ba ñu daal di jël si ki nga xam ne moo di Sophie ngir jébal ko borom dëkk bi pour mu laaj ko ana lan moo xew dëkk bi yëpp daal di daje ñu daal di jël Sophie yóbbu ko ca buur ba buur bi mu laajee Sophie lan moo tax nga rey sa xarit bi Sophie dafa jooy daal di miim waat ka ni réyul xaritam bi nga xamante ni moo di Astu taxul kenn gëm ko ndax borom dëkk bi daf ko xamal ni ko daal am nañ ay seede yu fekkee ka ni yow yaa rey kii nga xamante ni moo di Astu ne nag la woowee seede yi nga xam ne ñoom ñoo fekkee woon xuloo ba ak xeex ba bim naan ko dinaa la rey
ñëpp ñu seeri ni fekk nañ ko. Sophie nag moom daal di commencé jaaxle ci noonee lan ko jàppe nag daal di dañ koy tëj daal di nag bu ko kenn jox lekk bu ko kenn jox mu naan daal di triste lool waaye tamit am lu ko naqari ndax tuuma gi nga xamante ni tuumaal nañ ko am lu ko naqari ngir ñàkk gi nga xam ni ñàkk na ko xaritam biñ ko tëjee ñetti fan ngir ñëw xool ko pour mën koo atte biñ ñëwee nag fekk ñu ko ki nga xamante ni moo di Sophie ci foofu ñu ko dencoon tëjee ñetti fan nag kenn attewu ko kenn defu ko dara ci yaay Astu nag ci la ñëwee ci buur bi moom di jooy yu metti di sàkku ñu rey ki nga xamante ni moo rey doomam ndax moom daal mënul nangu ki nga xamante ni moo rey doomam di continuer di dund ba tey mu daal di wax buur bi ngir ñu atte ki nga xam ne moo di atte bray ki nga xamante ni moo di Sophie daal di koy rey benn yoon bi nag daal di woo waa dëkk bi yëpp ngir ñu ñëw fekkee événement boobu noonee nag la yebale ay gardam ngir ñu dem jëli ki nga xamante ni moo di Sophie foofee ca prison ban ko dencoon nag biñ demee ca prison ba fi nga xam ni foofu lañ dencoon Sophie biñ demee fekk ñu ko fa ñu wër ko foofu yëpp taxul ñu gis nag ñu daal di jaaxle ndax xamuñu Sophie fan la war a mën a jaar fan ko tëjoon yëpp xool nañ ko gisuñu ko waaye tamit li nga xamante ni moo wër fi ñu ko tëjoon yëpp amoon na li nga xam ne moo di ay garde du corps yoo xam ni fu Sophie jaaroon den ko mën a gis loolu nag jaaxal leen ay fan ay semaine ñi wër ki nga xam ne moo di Sophie mënuñu koo gis borom dëkk bi moom daal di jaaxle daal di woolu ki nga xamante ne mooy borom xam-xam bi nga xam ne moo nekk foofu ca dëkk ba ngir laaj ko mbir yi ak lan la ci xam noonee nag la ñaankat bi xamal borom dëkk bi ni ko daal Sophie mi ngi foofu ñu ko dencoon ba tey ruu xaritam boobu moom moo ko protéger ba yéen mënu leen koo gis day bañ bu ngeen ko gisee daal di koy rey dëkk bi nag daal di jaaxle ndax moom xamul lan moo tax ki nga xamante ni moo ko rey ba pare ulbati di ko protéger loolu daal jaaxal ko lool nag boroom xam-xam bi xamal leen ni leen am na mbir mu ñuul ci biir mun war a leeral ci noonee nag la leen joxe ab tegtal jox leen benn sunguf boo xam ne buñ ko sottee foofu nga xam ne fa lañ dencoon ki nga xam ne moo di Sophie mën nañ ko faa fekkaat ci noonee la ko joxe garde yi ngir ñu dem sotti ko foofu ban ko fa sottee ab diir ñu daal di gisaat ki nga xamante ni moo di Sophie waaye nag ci anam gu doy waar biñ ko gisee daal sonn na lool ci noonee nag lan ko génnee ngir faj ko ngir mu daal di amaat force tuuti moom Sophie dëkk bi nag daal di woo waa dëkk bi yëpp ngir ñu daje mu wax leen li nga xamante ni moo xew ci histoire bi yónnee nag ci ki nga xamante ni moo di yaay Astu mu ñëw waaye tamit mu yónnee ci papay Sophie mu ñëw ak tantay Sophie bi mu yónnee ndaw li nga xam ne moom la yónnee ci kër ñoom papay Sophie ndaw li bi mu demee ba jub kër gi nga xam ne foofu la Sophie dëkkoon ci la fa déggee mbir mu doy waar ci la déggee papay Sophie ak tantay Sophie di xuloo bu metti papay Sophie di xas jabar ji naan ko lépp yow la boo ko rëyul woon duma ci ñàkk sama doom tante ji moom mi ngi jooy metti waaye terewul mi ngi tontu jëkkër ji naan ko lépp yow la ndax yow yaa fekk sa xaritu doom ngay génn ak moom ba di ko ëmbal yow la problème yépp ci yow la jóge ci noonee nag la ko ndawal buur bi dégg moom it daal di tiit lool bay lox ci la daal di dawee dellu siwaat ci buur bi ngir wax ko xibaar bu doy waar bi nga xam ne moom la dégg fa nga xam ne foofu lañ ko yónni woon waaye ñoom ñi nga xam ñoom ñi ngi wax sax taxul ñu xam ni am na ku doon dégg li nga xam ne loolu lañ doon wax noonee nag la ndaw la demee ci borom dëkk bi ngir nettali ko li nga xam ne loolu la dégg bi mu ko waxee borom dëkk bi dafa yónnee ay garde ci saase ngir ñu dem jëli ji Sophie ngir ñu dem jëli ji papay Sophie ak tantam ngir indi leen foofu ca digg dëkk ba ñu leen jëlee nag ñoom ñaar jaaxle woon nan lool ndax xamuñu lan moo xew comme ni leen ko waxee ñoom ñi ngi wax waaye xamuñu ne am na ku leen di dégg ñu woowee nag ci la waa dëkk bi yëpp ci la buur bi nag daal di woo waa dëkk bi yëpp ngir ñu ñëw teewe li nga xam ne moo xew ci diggante histoire bi fi amoon diggante Sophie ak Astu teewee nag ci lañ waxee tantay Sophie ni ko yow yaa rey ki nga xamante ni moo di Astu koy xupp nag tiital ko ne laaj ko mbir mi naka la demee ngir mën a avouer ndaji nag daal di tiit bay lox commencé di pat ci la commencé nag daal di expliquer naka la histoire bi demee naka la rayee ki nga xam ne moo di Astu xamal leen daal moom guddi gi nga xam ni ci la Astu ak Sophie doon xuloo bu metti moom daf leen dégg nag Sophie di xas ki nga xam ne moo di Astu naan ko yow yaa bon lan moo tax ngay génn ak sama papa ëmb di la ci fekk tante ji nag moom bi mu déggee loolu daal di am lu ko naqari lool bi nga xamante ni xuloo nañ ba tàggutoo Astu daal di ñibbi ci guddi gi ci la ko tantam moom mi ci la toppee ki nga xam ne moo di Astu ba mu génn li nga xam ne moo di kër gi ba toll ci tefes gi comme neen ko waxee foofee naka la ko dab daal di koy jamate ay paaka ba mu ñàkk bakkanam bi nag daal di mer lool daal di koy laaj lan moo tax avoué woon sa ray bi
bi ni laajte boole kan moo rey ki nga xam ne moo di Astu ba jàpp Sophie tëj ko lépp yow xam nga lépp ni pataaral noppi ci tante ji tontuwul benn yoon ci noonee lañu jël tantay Sophie ji ak ki nga xam ne moo di papaam bi daal di jël ki nga xamante ni moo di tantay Sophie ji daal di koy atte bi rey waaye noonu daal di jël papay Sophie ji daal di koy génne dëkk bi ndax moom jàpp nañu ni mbir yëpp moom la ci moom la xewe mii moo jël moroomu doomam di génn ak moom ba daal di koy ëmbal loolee naqari doomam ba tax ñu xuloo waaye tamit tantam ji dégg ko ba tax mu daal di rey ki nga xamante ni moo di Astu nekk mbir mu ñaaw a ñaaw mbir mu salte tey nag lañu seetale ki nga xam ne moo di Sophie waaye tamit ñu daal di xam ne tooñ nan ko Sophie tamit am lu ko metti lool naqar ci biir xolam mu nekk une histoire bu triste mbokk yi comme ni leen ko waxee fi mu commencé ba fi mu jeexee muy lu doy waar ñu jàng ci histoire bi nag mbokk yi bu nu meree baat yi nga xamante ni ñi ngi koy yëkkati muy lu jar a bàyyi xel mbokk yi ñu bàyyi xel ni boo meree rek waroo daal di yëkkati sa kàddu mën na laa jural nga wax loo xamante ni bëggoo koon wax comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne bokk nga ci xeetam boo meree bu la fekkeen taxaw toogal bu la fekkoon toog jógal taxaw ndox li ko borom xam-xam ba daan waxe rek Oustaz Seck Mbora boo meree fajo koy wax mu soppaldiku gaynde fàdd la kon nag mbokk yi boo meree rek warul mën a tax nga yëkkati kàddu yu ñaaw yoo xamante ni dina mën na laa jural musiba boo meree fexeel ba maîtriser sa bopp mbokk yi loolu lu am solo la ngaa wax li nga xamante ni mën naa ëpp waaye tamit mën ngaa jëf li nga xamante ni mooy lu ëpp ndax loolu moo dal ki nga xamante ni moo di tantay Sophie ba tax mu rey ki nga xam ne moo di Astu mer gu mu meroon moo taxoon mu topp xolam ba tax mu rey ki nga xamante ni moo di Sophie loolu nag mbokk yi boo amoon ànd ak daal tuuti rek amaana du jëf li nga xamante ni jëf na ko ndax comme ni ñu ko waxee rek réccu dafay fekk jëf wees boppam lor Astu waaye lor boroom këram waaye tamit loraale ki nga xamante ni moo di Sophie tey histoire bi la leen indiloon bu fekkente ne neex na leen bu leen fàttee aimer vidéo bi waaye tamit ngeen partager ko abonné ci chaîne bi ndax ñi ngi leen ñëwaat ak yéen ci beneen histoire jaa ngeen jëf